surtout maun saaru jëfandukaay bu ni ci jëfe ci liggéeyam Makka la wàcc ay aayam juróom ñaar la bismillahi rahmaani rahim araayta wax ma la si waa ji nga xam ne yu kasi bu mu ngi weddi bi diini ci bis pénc ne du am dekki du am waa ji nga xëy dafay weddi ne dekki du am ba zalika kooku la si mooy ka nga xam ne yaddu dafay bëmax al yatim ak jirim doonte daf koy teral gi ñu ko santoon mu jët teral ak jirim daf koy bëmax di ko pamaxee wala yaxuddu te du ñaaxe ala taamil miskin du digal kenn mu jox ñam miskin kooku mooy kii weddi ne bis pénc du am mu ne ko waylun alkande lil musallin ñeel na jullikat ya yan jullikat la si ne ñi nga xam ne hum ñoom saaxuuna way sàggan nañu an salaatim seen ak julli mu ngi mel ni rek ku la ne alkande ñeel na liggéeykat yi kooku wonewul ne liggéey dafa baaxul mu ne dafa am liggéeykat yi mu ci nam mooy ñi nga xëy bis bu ne bu ñu xëy dañu tardé duñu liggéey mukk te di jëm heure mukk ci tardé dañu jëm wala bañ a liggéey loolu la ci nam waaye du caagee pour ne liggéey baaxul ay alkande di ñeel ne liggéeykat ñi nga xëy bis bu ne dañu tardé te duñu dem heure wala di liggéey bi bis bi la suñu duñu liggéey bu weer jotee ñu dee jox bulletin boo xëy bu weex tàll la wala bu tuuti nekk ñooñu ñooy ko def jullikat yi nga xam ne dañoo sàggane seen julli ñoo la yàlla wax alkat ka du julli nag taxul muy wax kii julli sàggane seen julli ñooñu la yàlla wax ne ay way dun lawu ngalla woo ñooñu ñan la dañoo am melo man lesi ne mooy ñi nga xam ne hum ñoom yuraaw na dañu gistal ñooñu nit ñi yàlla taxu ñuy julli nit ñee tax ñuy julli bu kenn newul duñ julli bu nit ñi nekkee ñu baaxal seen julli buñ dee julli ñoom dong yàq seen julli wala duñ julli mooy ñooñu wayam na unal maun ñooñu nag dañuy tere seen jëfandukaay duñu able seen jëfandukaay buñ nekkee seen morom nga bëgg a liggéey sa morom am jëfandukaay boo xam ne sa morom amu ko ne la alma ma jëfandukaay nga nekk lànk na ne ñoom noonu la ñu mel dañuy tere seen jëfandukaay yëpp ci melaw ñuy bañ a julli la ndax julli dafay indi baax ci nit daf koy indi yéwén dafay indi ak tabe